bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ak fu ngeen mën di nekk yéen a ngi ànd ak seen mbokk Saliou Mbacké Kajoor ar-Raaji Ahmad al Khadim. yaakaar naa waxtaanoon nañ leen siira ci weeru koor wi nga xam ne moo jàlloon ñu commencé woon siira yonente yi alayhimu salaatu wassalaam. ñoo njëkke woon ci ki nga xam ne mooy abul bashar bàyyi mbindeef yi di yonente yàlla aadama. yaakaar naa waxtaanoon nañ maanaam ci ay xisaam loo xam ne di ci alquran indi woon ba leeraloon ci lu baree bari ñu am fuñ ci yemoon nag ci ay aayaat yoo xam ne waroon na ñëw ngir àggale ko ak yéen. bu ko defee kon loolu mooy waxtaan yi nga xam ne moom lañu war a sóobu ak yéen. bu ñu demee ci alquran fiñ ci yemoon mooy fi nga xamee ne suñ borom tabaraka wa taala dugal na ko àjjana moom yonent yàlla aadama moo soxnaam soosu di woye Hawa na ko malaka yi sujjóotale woon wax naa ko ak ni ko suñ borom tabaraka wa taala bindee ak iblis ban ko sujjóotloo ak atte yi nga xam ne ñoo ajoon ci sujjóot baag yu demee noonu. bu ñu demee ci suuratul Ahraaf suñ borom moom ñuy nettali foofu xissa bi yonent yàlla aadama ak ki nga xam ne mooy iblis laxnatullaahi alayhi. ñu commencé ko ci waxee suñ borom tabaraka wa taala fi mu waxee ne wala qad xalaqnaakum summa sawwarnaakum. loolu mooy suñ borom tabaraka wa taala dafa wax ne wala qad xalaqnaakum borom xam-xam yi dañoo wuute ci wala qad xalaqnaakum bind nañ leen ñu ne maanaam wala qad xalaqnaakum suñ borom moo ngi ci namm aadama maanaam bind na aadama summa sawwarnaakum mu namm ci ay sëtam maanaam bind na aadama dooga nag melal ay sëtam ca gannaawam. am ñu ne déedéet wala qad xalaqnaakum bind nañ leen yéen doomu aadama yi summa sawwarnaakum nag topp ñu melal leen fii butuuni ummahaatikum ci seen biiri ndey maanaam dañ leen bind ba noppi melokaan wi yàlla bëgg ngeen mel ko ci seen biiri ndey la leen ko joxe. xalaa kulli xaalin borom xam-xam yi maanaam tafsir yi mu fassiroon ne woote nañ ci wala qad xalaqnaakum summa sawwarnaakum kon xalaqnaakum gi am na ñoo xam ne dañ koo jël féetale ko aadama summa sawwarnaakum ñu féetale ko ñi nga xam ne ñooy ay sëtam. am na ci ñoo xam ne nag dañoo jël ñaar yëpp wala qad xalaqnaakum maanaam bind naa aadama summa sawwarnaakum ñu namm ci tamit ñeneen tamit mu namm ci tamit ma melal ko man yàlla na ma bëgg mu mel ko. am na ñaar yoo xam ne dañoo jël wala qad xalaqnaakum jëmale ko ci mbindeef yëpp mooy doomu aadama yi summa sawwarnaakum tamit ñu jëmale ko ci ñoom. xalaa kulli xaalin daal yàlla nee na maa leen bind yéen nit ñi gannaaw ba ma leen bindee nag na ma bëgg ngeen mel ko maa ngi ko programmé ci seen biir yi way jur. waaye summa qulnaa lil malaa'ikati isjudu moo ci topp moo tax borom xam-xam yi nga xam ne dañoo wax ne aadama la suñu borom nam ma wax dañoo wax ne da cee teg baatu summa xataf ko ndax dafa wax ne bind naa ko melal ko ba ma ko defee ba noppi nag summa qulnaa topp ma wax lil malaa'ikati isjudu gannaaw ba ma ko bindee ba melal ko nag ma bëgg mel nag ci laa wax malaaka yi sujjóotal leen ko ndax ñoom ñaar ñoo toftaloo wala qad xalaqnaakum summa sawwarnaakum summa kon ñoo tax ñu ne ñoom aadama la suñu borom tabaaraka wa taala jubloo wax na bind naa ko na ma ko bëggee bind melal ko na ma ko bëgg a melale ba ma noppee nag ci bind gi ak melal gi ma sësale ci wax malaaka yi ñu sujjóotal ko sujjóot boobu nga xam ne waxoon nañ sujjóot bi mu doon. suñ borom teg ci ne summa qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fa sajadu illaa iblisa lam yakun mina saajidiin. suñ borom wax malaayika yi ne leen sujjóotal leen ko waxoon nañ loolu na leen sujjóotu du nekkul sujjóotu xibaada du sujjóotu jaamu yàlla mais sujjóotu màggal la wala sujjóotu nuyoo. boo delloo ci waxtaan yi ci ginnaaw da nga gën a leer ci yow. waaye kon malaaka yi sujjóot ak waxoon naa yan malaaka la suñ borom sujjóotloo yooyu yëpp leeraloon nañ ko bu ngeen delluwaatee ci waxtaan yi dana gën a leer. léegi nag suñ borom teg ci ne fa sajadu illaa iblisa malaaka yi daal di sujjóot ba mu des illaa iblisa. istisnaa wu munqati la bokkut ak istisnaa wu muttasil loolu ñuy jàng naxaw ñoo ko xam li nga sette bu fekkee ne da nga koo sette ci lim bokk bu boobaa loolu la ñuy wooye istisnaa wu muttasil. waaye istisnaa munqati mooy li nga sette da nga koo sette ci biir loo xam ne bokku ci. misaaloon naa ko daan na bu fekkoon da nga ne waa kër gi ñëw nañ ñëpp ñëw nañ ba mu des xaj ba maanaam da ngaa jubloo wax ne xaj bi ci waa kër gi la bokk ndax fa lay fréquenté fa la dëkk waaye xaj bi bokkul ci nit ñi waaye ci waa kër gi la bokk loolu la ñu woowee istisnaa munqati maanaam li nga settee bokkul ci li nga ko bokkul ci xeetu li nga ko sette
waaye nag istisna muttasil mooy li nga settee maanaam ci biir li nga ko settee ci la bokk ci biir li nga ko settee ci la bokk lu mel ne nga ne maanaam nit ñi ñëw nañ ba mu des diw kon diw moomu ci biir nit ñi la bokk waaye daa ñëwut kon li nga settee daa bokk ci biir kon illaa iblisa istisna wu munqati la suñ borom daan ne iblis rek illaa iblisa lam yakun mina sajidin iblis bokkut ci ñi nga xam ne dañoo sujjootal yonent yàlla aadama suñ borom laaj ko ne ko xaala maa manahaka maanaam al manhu buñ ko waxee mooy dox sa digganteeg maanaam lu dox sa digganteeg nangam al manhu mooy terewu ci nangam bañ a def nangam waaw maanaam loolu la ñuy woowee suñ borom ne ko maa manahaka allaa tasjuda maa manahaka allaa tasjuda idha martuka suñ borom ne ko ana lan moo dox sa digganteeg nga sujjoot allaa tasjuda borom xam-xam dañuy wax ne laa googu dañuy wax ne laa indolleen la maanaam ñoom dañuy wax ne bi maanaam maa manahaka an tasjuda kon ñu ne laa googu laa indolleen la kon dafay ñëw ngir feddali rek maanaam tawkiid lay doon waaye nekkul laa goo xam ne day dàq bokkut ak laa nafi loolu borom xam-xam mu fassiru ni ñoo koy leeral kon maa manahaka an tasjuda ñoom ñoom lañ koy gisee suñ borom na ko ana lan moo dox sa digganteeg nga maanaam ana lan moo dox sa digganteeg sujjóot ana lan moo dox sa digganteeg sujjóot bi ma la ko digalee nga xam ne suñ borom da koo digal sujjóotal iblis daal di tontu xaala ana xayrum minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tinin iblis nag foofu daal di jéem a jàmmaarloog suñ borom ngir layante ak ndax texee dugum texee di moo tax mu mën a jàkkaarloog suñ borom tabaraka wa taala mi bind mi def yépp naan day maanaam dagg seen teg moom ak di jokkalanteeg moom ay kàddu suñ borom nag lu tax su yootoo mu ne ko maa ko gën ana nga xam ne daa commencé wax ji dañ koo laaj question mu tàmbaleewaat ko ci mubtada maanaam dañ koo laaj dara mu tàmbaleewaat ko maanaam ñu jàng naxu ñoo xam loolu mu tàmbaleewaat léegi xabar ji maanaam mu tàmbalee ko mubtaday boppam daan ne ko maa ko gën bam ne maa ko gën it da koo teg ci yoo xam ne du ay dalil ndax dana ko maa ko gën ndax danga maa bind ci sawara moom nga bind ko ci ban nga xam ne moom ci cosaan la sukkandiku rek ba gëm ne moo gën aadama moo tax borom xam-xam ne dañuy wax ne képp koo xam ne jàpp nga ne da nga gën nit ci askan yaa ci iblis sori yéen a yam ndax iblis ci askan rek la natt ba yaakaar na moo gën yonent yàlla aadama ba ca topp ñu ne ibnu taymiya day wax cheikhul islam ibnu taymiya dafay wax ne iblis wax googu mu wax loolu da cee daanu ay yoon ndax maanaam da ko teg ci kaw xiyaas rek te da ko teg ci kaw xiyaas ba noppi daanu ndax bu ñëwee ci àdduna sax maanaam réalité moo leeral ne loolu mu wax wérut borom xam ne dañuy wax ne dañ koy misaalee suuf lépp lu nit di dundee ci suuf lay génne suuf ci la ndox mi di wàcc taw bi gàncax yi juddoo ci maanaam nga mën a bay lekk kii am ceeb kii am gerte kii am pomme kii am orange mboolem xeeti meññeet yëpp rek ci kaw suuf kon suuf lim ëmb ci njariñ loolu kenn xamul lu mu toll ba tey suuf lim ëmb ci fer ëmb ko ci pétrole ëmb ko ci gaz dégg nga ak ay xeeti njariñ yoo xam ne mi ngi ci biir suuf loolu lépp suuf làmboo ko ci biiram ba noppi tamit suuf nekk lu dal suuf nekk loo xam ne day yëngu maam day baj-baji wala muy puukare waaye suuf ban nañ ko ba bu ñuy misaal sax dañ naan nga nangoo muñ niki muñuk suuf liñ ko teg ci ay tabax ay étage maanaam nit ñi di daw ci kawam ñi yor sareet ñi yor oto ñi tabax ay kii ci kawam ñi jël ay marto di dóor ku bëgg a tabax jël ci suufam si defal ay briques boo bëggee ay étage teg ko ci kawam mu nangu ko sën a ngi ci kawam hôtel a ngi ci kawam aéroport a ngi ci kawam ay réew a ngi ci kawam yëpp ñu def ko ci àdduna bi tabax ko ak géej yëpp suuf nangu leen a yenu ba noppi kenn du ko dégg mu onk kon mën a muñu ko suuf akuk dalam loolu gën na ko ba ci topp tamit mooy suuf maanaam dafa am sakkin li ñuy woowee sakkin ak waqaar maanaam am na xëy ba ndax suuf mën nga koo ñemee ci kaw waaye boo tiimee bàmmeel da nga jàq kon suñu borom defal na ko lool ba ci topp tamit ñu ne kon iblis loolu daaneel na ko premièrement mooy maanaam askan daaneel na ko ñu ne iblis fi mu gën a daanoo tamit mooy moom mu ne xalaqtanii min naarin yàlla nga ma bind ci sawara lu mu man borom xam-xam ne li nga koy xamee mooy boo jëloon ci misaal 3 millions wala 4 millions nga dénk ko suuf ci mbay boo amee juróom benn weer wala juróom ñaari weer suuf dana la génneel
lu ëpp juróom maanaam 3 millions yo ngi ko dénkoon wala déet ñiy bay xam nañ loolu. soo jëlee 3 millions def ko ci mbay bu mbay ma ñoree ba yàlla nangu ko bu génnee mën nga caa am lu ëpp 20 millions kon ñu ne dangaa jël sa xaalis dénk ko suuf juróomi million nga ko dénk mu indil la fanweeri million wala lu ko ëpp waaye boo jëloon 1 milliard wala 70 milliards dénk ko sawara léegi mu lekk da koy lakk kon ñu ne Iblis bi muy wax loolu daa puukare wu jëm ci cosaanam maanaam moom ci cosaanam la dellu maanaam sawara li ñu ko xamee mooy yëkkatiku ajjat mooy dem ci kaw ak di ñollaxndiku ndax sawara boo ko taalee da nga gis ne day gën a jóg di bërëx bërëxi jëm kaw di réeru ak di puukarelu ba tey tamit ñu ne ba tey ñu ne sawara bokk na ci yi nga xam ne moom la ko borom xam-xam yi gën a dàqe mooy ñu ne ak tooy daa nekk ci moom maanaam nekkut koo xam ne dafa baax ci doomu aadama ndax sawara bu ci nit duggee rek alko maanaam da koy jural ak tooy ndax loo am kàttan buñ la dugalee ci sawara nga daal di mujj maanaam yolom lool kon loolu bokk na ci ak ñaw ka maanaam sawara doo ko laal ak sa loxo mukk te di ko tey maanaam wala nga jékki-jékki dugal ci sa bopp kon moom bu fekkoon lu baax a baax la loo xam ne doomu aadama yi bëgg nañ ko génn bëgg gi nañ koy def niñ def suuf waaye moom kenn defu ko noonu kon loolu dafa tegtale ne Iblis fi mu ko aj ba tey loolu njuumtale ci moom nga xam ne jëfandikoo gi ñu koy jëfandikoo mooy li mënta ñàkk rek maanaam ci wàllu togg ak wàllu nangam ak nangam borom xam-xam ne daan na ba tey Iblis daan waat na beneen daanu mooy yàlla mi ko bind aadama ba tey taxawagul na ko nangam a gën te yàlla xam ñaari matières yi moom mu jékki-jékki àtte ci kaw xam-xam boo xam ne yàlla xamulu ko ba ci topp tamit ñu ne même bu ko gënoon teral ki nga gën nangu ko ngëneelam loolu sax day tegtal sa mbaax yow maanaam foo fekk nit ku baax du nangoo gën kenn moom bu gisee ku nit ku xaw a day di sax moom day gëm ne kookoo gën kon yow yaakaar bi nga yaakaar ne yaa gën diw loolu dafay tegtale na sax yow baaxoo ñu ne yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne moo ko gaañ ak wax yu baree bari yoo xam ne bu ñu ko bëggee topp émission bi day gudd kon bi ko suñu borom laajee ne ko maaman xakka maanaam allah tasjuda isa martuka qaala ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiinin dinaa indi beneen aaya boo xam ne ci la ñuy leeree lan mooy tiin mooy dëgg-dëgg ban buñ ko waxee luñ ci namm ak dëgg-dëgg sawara si mu wax ne ci liñ ko bindee moom Iblis maanaam naka la demee suñ borom daal di waxanteeg moom bi waxanteeg moom ba noppi nag ci kàddu yooyu alxuraan teg ci daan ne ko xaala fahbit minha fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj innaka min as-saaxirin fahbit minha fahbit mooy sippeeku dañuy wax ne mën naa nekk lu jóge ci kaw jëm suuf dégg nga maanaam hubut mooy nga jóge kaw jëm suuf loolu la ñuy woowee ak sippiku mooy wàcc wala maanaam ñu ne sippiku du caagee ne mën naa nekk loo xam ne du caagee ne jóge ci kaw jëm ci suuf waaye mooy jóge ci bërëb jëm ci bërëb rek ndax yonente yàlla noohin suñ borom nee na ko woon sippikul ci alxuraan te baatu fax mbëtt la jëfandikoo woon te boobu jógewut kaw jëm suuf waaye place la jóge jëm beneen place rek kon ñu ne fax mbëtt mën naa tegtale loo xam ne wàccal wala génnal ndax beneen aaya suñ borom daf na ko faxruj génnal kon ñaar yëpp day xiyaas léegi suñ borom na ko fax mbëtt minha googu damir ji ci fan la dellu génnal wala wàccal fan laay wàcc wala fan laay génn ñu ne minha bi maanaa minal jannati maanaam génnal àjjana dàq naa la ñenn ñi daan ne génnal maanaam asamaan yi juróom-ñaar génnal asamaan yi nga dem ci suuf moo tax ñu ne Iblis suñ borom da koo génne dàq ko mu daal di ñëw nekk maanaam malikul ard nekk maanaam buuru kaw suuf bi mu ñëwee nag dëkkul ci kaw suuf si ci ili géej gi la dëkkoon ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci hadis maanaam daan ne wa kaana arshuhu fi maanaam fil bahril axdar waaye buy dugg ci kaw suuf faaw ci anam ak làqatu maanaam Iblis kon ci géej gi fa la am maanaam gouvernement am fa la yor seesu nguuram fa lay defee politique am fa lay waxtaanee fa lay réunion yi fa lay yor assemblée nationale ak léppam ak paleem léegi nag li ñuy waxtaanee buñ ko waxtaanee ba noppi jinne yi war a yàq si nag bu ñuy ñëw ci kaw suuf dañuy làqatu moo tax ñu ne buy dugg ci kaw suuf da ciy duggee ci melokaanu màgget moo xam ne day sol yére yu bon di làqatu nga xam ne kenn du ko foogee noonu lay duggee ci kaw suuf nga xam bu duggee ci kaw suuf xelam du dal mi ngi mel ni ki rek maanaam kuy sàcc ba dugg ci camp militaire maanaam war faa jëli ji dara ni ngay moytoo ñi nga fay fekk ndax xam nga ne heure bu ñu la jàppee nga yàqu Iblis buy dugg ci kaw suuf noonu lay def kon suñ borom daal di koy dàq nag génne ko maanaam mu war a ñëw ci kaw suuf
war fee am diir bi mu fa war a am moo ànd ak yonent yàlla aadama. kon ci waxtaan yi di ñëw incha allah danañ leeral maam naka la wàccee ci kaw suuf ak bi mu ñëwee moo ko yonent yàlla aadama ni leen suñu borom doxale ak ñoom. ñoo ngi jégalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.